ci mbirum passeport diplomatique yi nga xam ni niñ ko daal di gisee en tout cas ni mu meloon bu njëkk ak peut-être ni mu yombewoon ñenn ñi li mu ci daal di xam ne bokk na ci passeport diplomatique la liste rouge bàyyi teg ci nag boo moytuwul lu ëpp 130 ci ay titres de voyage daañu ko suspendre ak it mission de vérification ñeenti proche yoo xam ne dañu daal di ay jege ñaale président Macky Sall la daañu lañ leen di ciblé ba Moussa. waa Khalifa dafa jaadu ndax régime bu bees bu ñëw da nga war a am benn plan boo teg di ko dérouler ci wàllu diplomatie ndax ni nga gisee président Diomaye jóg di seeti ay réew ci wàllu protocole ci wàllu jëflante ci wàllu li nga xam ne mooy diggante ñaari réew yi nga xool Khalifa bu ñu delloo tuuti ci ay at ci ginnaaw suñu wàllu passeport diplomatique yi bu ñu demoon ba ay nit di ko fraude ay ñu ciy tudd ay député ñu ciy tudd ñeneen ak ñeneen ngay gis ku wàcc ci aéroport yor passeport diplomate ñu téye la di la vérifier di la xoolaat te kenn waru la woon xool moo lay won ne suñu diplomatie bi amoon na tuuti lu ko dugg ci sànkar te mooy tawat bu leen duggoon tawat jooju duggoon leen nag Khalifa pour ñu mën a amaat beneen xar kanam sur le plan diplomatie ci àdduna wërngal këpp il fallait que ñu soppi doxalin redressé waat lépp te mooy xool ñi yor passeport diplomate ndax war nañ ko yor nan lañ ko yoree est-ce que ñoom ci lu ñuy dox ba fu ñu taxaw image u Sénégal lay reflété wu moo taxit ki ñu koy jox war nañu mën a xam kan la ci lan lay dox fa muy jëm lu mu fay jëm parce que image u Sénégal bi mu fay yóbbu lu mu fa jëf lu négatif duñ ko xool moom en personne mais dañ koy xoolee jëmmi li mu yor ak fi mu jaar ak dayo bi ñu ko jox bi mu egsee te mooy passeport diplomate bi mu yor moo taxit c'est très normal pour ñu defaat ci ay réformes yu am solo yoo xamante ne nii dinañ fexe ku ko warul am ñu récupérer ko ñi ko amoon te waruñu leen ko woon jox ñu nangu ko ñi ko yorit ñu xool nan lañuy ci lan la ñuy dox buñ ko mérité wee ñu bàyyi leen ko bu fekkee amal nañu diplomatie mi njariñ. voilà mu ngi noonu grand pape passeport diplomate moom lu jar a xoolaat la bu baax a baax. waaw Khalifa dëgg la de lu jar a xoolaat la ndax toll nañ fi jamono boo xam ne nii passeport diplomatique lu waaye ku jóg rek am ko te loolu dafay dem ba dafay yàq diplomatie dëkk bi maanaam passeport diplomatique ñu ngi ko war a jox dañ ko war a yelloo ñoo xam ne nii fu ñu taxaw siggi réew mi fu ñu taxaw ñoo xam ne ñii kat ay doomi réew mi lañ mais jël ay passeport diplomatique jox ko ku ne dañuy dugg si benn kër fukki nit am ko fa nekk seen li leen jël seen dëkk bi daal. en tout cas daal war nañoo xoolaat diplomatie bi quoi. dafa daal xoolaat bu baax a baax saytuwaat xoolaat bu baax kan ak kan moo ko yelloo ñi ko yelloo jox leen ko parce que jox leen fii ay nit te yelloowuñ ko amuñu benn poste amuñu dara la ñoo xam ne njëriñ boo xam ne mën nañ ko indi réew mi. voilà justement Hadj Mansour en tout cas tey l'observateur ci ay passeport diplomatique yeeg yi nga xam ne boobu moytu dañ ko suspendre ci la daal di xëy. mais c'est évident Ablaye Wade bi mu faloo dafa suspendre ay passeport diplomatique yu Abdou Diouf Macky Sall dafa suspendre yu Ablaye Wade Diomaye day suspendre yu Macky Sall tout bien sûr. noonu dong la. corps diplomatique bi dafay changer. dina am gendarme yu doon liggéey corps diplomatique bi jëlee leen fa dina am ambassadeur yu bëri dañ leen fay jëlee dina am ay fonctionnaires yi nekkoon ministère dañu leen fay jëlee am na ñeneen ay attaché ak secrétaire général lu ambassade dañu leen fay jëlee am na ay consul dañu leen fay jëlee parce que ku nekk ak ki nga mën a liggéeyal ngay àndal Sénégal ñun ñëpp ko bokk. ñi doon ay fonctionnaires doon ay diplomates nag nekk fa dañuy continuer parce que ñoom ñooy piloter ñi nga xam ni dañu leen recruter ñu nekk ay ambassadeur wala secrétaire général wala nangam nga xam ni dañu am benn mission bien déterminée nga xam ni ki jiite moo leen fa teg donc bokkuñu ak fonctionnaire bi nga xamante ni bi xëy na fonctionnaire d'état la nekk ministère bu ministère fonction publique reconnaître ko mu nekk fonctionnaire de l'état bu féete ñu féetale ko diplomatie sénégalaise donc ñaari bokkul la donc changement yi foofu mu am passeport diplomatique xoolal day yokk ci nguuru Diomaye du wàññeeku parce que ñi am xalaat bu bon dañuy foog ni ñii dañu iñaane nit ñi bu bëgguñu genn am li nga xam ni yoon moo ko may nit ki mais dafa am yoon bu ñu koy mayee man sañ naa ne président Diomaye sama position bi ma amoon dama koy bind da ngay bind sama position bi ma amoon dañu ma fichier turki gi gën a ñàkk fayda sax su ma ko ñaanee visa day bañ dama am njaboot bu nekk dëkk sàngam dama am doom bu nekk dëkk sàngam damaa bëgg ci tukki mënumaa def àll lu ëpp 15 jours ndax dama fay am itam yeneen i activité ma bëggoon sa jàppandal bu fekkee itam njort nga ni mérito naa ko may ma passeport diplomatique tel date ba tel date
Sénégalais dañuy continuer def loolu ñi ko am ñëpp en général noonu la ñu koy amee des fois ñu dingat nit la moo tax nit ki am passeport diplomatique fekk na xamuñu lan moo fan la nan la ko jaare ba ñaan ko président mu may ko ko loolu lu doon am la kon passeport diplomatique dafay gën a bëri mais dootul am comme noonu xam nga passeport service suñu benn léegi nag ni ñu ko doon amee passeport service c'est-à-dire que man ma nekk di am passeport diplomatique wala ma nekk maire comme ni ko maire Amadou Bay doon jéem a wax mooy ñi gars yi parrainé woon Amadou Ba ñu dañoo am passeport diplomatique dil bi ci amoon am passeport diplomatique ñëw takk mami nekk sa soxna ngeen dugal benn dossier ñu utal ko passeport diplomatique ngeen ànd voyage 3 mois nga ñëwaat indaale sa certificat de divorce ñu ma divorcé ak mooy moo àndaloon bëri kii nii damaa sëy ak Astu Njaay sama jabar léegi ñu wutal Astu passeport diplomatique fekk na ñooñu ngi wutal passeport diplomatique ñoom dañu lay fay fu mu mel ni da nga leen a takk nga yóbbu leen yooyu nag yooyu bu amee ci passeport diplomatique faaw ñu assainir ko bien sûr bu ñu noppee nag jox ñu ëpp sax nañu joxoon mais joxin woo xam ne dafay sell joxin woo xam ne du ko doyadal joxin woo xam ne ki nga ko jox day xam importance li nga ko jox diplomatie bàyyi diplomatie la tudd même ni muy waxee sax bokk ak ni ñëpp waxee Diomaye bi muy wax tey du woon Diomaye bi ne ci opposition bi déedéet mais man journaliste bi bu ma demee ba mënuma ràññee Diomaye yu président de la République ak Diomaye yu opposition parce que man maa am problème parce que man maa am niveau maa ngi fàttaliku ban Abdou Aziz Kébé mii nekkoon délégué général ak amoon na professeur Ndiaye ñaari Ndiaye la ñu woon sax yu ñu doon jàngal langage diplomatique lughati la arabia dafa am façon bi nga xam ni moom ngay waxee boo nekkee ci mbooloo booy wax ci wàllu relation booy wax ci wàllu frontière booy wax ci wàllu terrorisme booy wax ci séminaire ak école mel noonu am na fii Sénégal grand Cheikh Diallo le grand journaliste docteur am na ko fii ci wetu résidence mu amoon ñun grand Pape Faye yëpp dañ ci doon taxaw bu am solo ci nan ngay jëlee carte mais Sénégalais au lieu mu jàngal au lieu ñu jàngal ñu nan ngay waxe ci bu wax jotee mais dañu ñoo jàngal nan ngay jëlee kàddu ci mbooloo fekk na mën a wax ci mbooloo xam ñi nekk ci mbooloo mu ëpp solo pour ku nekk mën nga koy fréquenter pour mu dégg li nga wax très important loolu moo tax docteur Ibrahima Fakhi le grand philosophe le grand sociologue bu Égypte raw gaa yu bëri ci wàllu ni muy jàngalee lu nit di contrôler temps ak nit di contrôler public bi nekk ci kanamam ñaar yu bokkul la nooy jëlee kàddu ci mbooloo mu ni loolu de am na solo Sénégal nañu loolu la ñuy jàngalee nooy jëlee kàddu ci public moom la ñuy jàngale fekk na dañu ni ngay jëlee kàddu ci public fexee maîtriser public bi nga toogal ba boo waxee ñu déglu la mu ëpp solo boobu du xàmmee borom baat bu sew du xàmmee borom baat bu dijj du xàmmee ku baax du xàmmee ku dër ñun nag Sénégal am mensonge lañu bëgg a dégg ma taxaw jël discours sama cofeel ci yéen du dañ li ngeen ma jox danaa ko saytu danaa ko toppatoo dinaa fexe ba doo leen xiif doo leen mar génn sama dënn yëkkati karaw bopp yi foofu lañ tolloo gum alors que ñu xam wax dëgg-dëgg docteur Ibrahima Fakhi daf lay jàngale noo mën a déceler ay kàcc ci borom discours bi dawloo yaram yow noo ciy génnee kàcc yi moo gën a yomb loo gën a yomb en général ñu am flair boobu ñoom ñooy ñi nga xam ne saa bu film commencé ñu xam ne suite film bi lan lay doon c'est pas donné à tout le monde mais ci wàllu lire dina ko may nit waaw dina ko may nit lecture de pensée c'est ça langage diplomatique dafa amoon solo ñu dañu ko doon jàngalee xam nga comme Baye Moustapha Niasse nekk ministre des affaires étrangères boo jëlee discours am diggante 83 non 78 83 ba 98 ba 99 nga comparé discours Moustapha Niasse 78 ba 98 bu ngeen am boo amee temps Baye Moussa demoon xoolee discours Moustapha Niasse 78 ba 98 20 ans yooyu nga xool discours Moustapha Niasse 2000 ba 2000 ba 2010 non
ba 2010. nga jël discours Moustapha Niasse 2010 de 2012 ba 2023. bokkuñu. waaw parce que bële 20 ans yële élève socialiste la woon génn nekk ku xam wax nekk ku mën wax nekk ku jàng wax bi mu weesoo 20 ans yooyu dafa am koo xam da ko fi tegaat mooy Ablaye Wade nguuru Ablaye Wade boobu da doon wax parce que lii ak wax la di raay fii def nii bii bu Macky Sall la donc boobu tamit discours du ñetti benn bokk teg sa morom mais da ngay gis ne bu 20 ans bi moo gën a rentable que bu yeneen yi. boobu mooy. mooy bu baax boobu mooy dëgg bi mu doon. waaw parce que boobu langage diplomatique. non bu 20 ans ministère affaires étrangères la doon. dafa fekk mu génn école parti socialiste. nekk un jeune frais. gisoo Cheikh Tidiane Gadio ba léegi mënut a bokk ak politiciens yi ni ñuy waxee. waaw ba léegi mënut a bokk ak ñoom ni ñuy waxee. c'est ça quoi. moo tax même ñun suñu diplomatie dañ ko xoolaat de. waaw kii nii suñu gouvernement actuel bii nii. si nañu xoolaat suñu diplomatie de. ah oui. ah waaye oui. oui man sama yoon nekku ci de damaa maanu de mais man dama ne. même ministre des affaires étrangères bu Sénégal. daañu saytuwaat discours am foofu donc laa yem nag. ministre bu bees bii Tata Yacine Fall. discours am daañu ko xoolaat. waaw. est-ce que da ngeen comprendre li ma leen wax. incha allah. même discours nañu ko xoolaat. ay école formation yi fi nekkoon yooyu. voilà mi ngi noonu daa mel ni ñu jëloon ci waxtu daal dañuy xocc dañuy daal dar képp jotaay bi rek cant ak ngërëm